taalibe Cheikh dafay xay taalibe Cheikh dafay xay waaye ana taalibe Cheikh xam ngeen luy xay mooy civilisé est-ce que mooy civilisation te nee nañ xam nga la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme Cheikh Tidiane moo leen sut ci xam-xam Cherif man leen ci diine gën leen a set yëre gën leen a xay su ngeen koy limaale ak ñeneen ci wilaaya gëleem ak tukkal ngeen limaale ki bay su ngeen koy xiyaas ak ñeneen ci maqaama tawuk waame ngeen limaale ki lay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ab tariqa ki shartam ku war sart yonent bi kay def ngaay ku war Seyxuna ngeen ji mindeef ngoor dëgg la ku war ngeen ji mindeef bu laayee du yay bu xiinee du tawlu bu tawloo du ñorle bu ñorle du woomle ci yaakaari mbay bu diiree du jekku bu deeree du kekku bu dee war di daanu bu dee sànni ngoy sunu yoon ku koy suubu bul bàyyi te bul ziyaarat ku dul te it nan la doy sëriñ di nee na xarit kaay ma wax la samay maam a ngi ana ko bëgg Cheikh Tidiane samay maam a ngi ñoo gën ci man yàlla na leen yàlla fay amiin ñun taalibe Cheikh waaw bu guddi jotee ba weer ak biddéew lépp suux ku ñuy teewlu xam ne nun suñu leer du fay ana ku fi gën a bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane bu guddi jotee ba weer ak biddéew lépp suux ku ñuy teewlu xam ne nun suñu leer du fay Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane man gaaña bu ñu demee ca Mawlaaya ku ma fa gis mu yor raaya Cheikh a tax mu doon waaja Cheikh barodal barode wallahi Cheikh Tidiane Cherif Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Cherif borom safar borom xatmiya katmiya li ko yonent bi jox kum ci seddul doo seddu day ku def nii yàlla nga ziyaara ji Cheikh Seydi Ahmad Tidiane amiin boo fa demee ca raw doom ba xam ni sang tëdd fii suñu maam ju baax jooju maam soxna Umul Xayri Sëriñ Babacar Si radiyallahu ta'ala takat oustaz li ma ci yéen mooy dañuy wax ni sëñ Babacar mosul dem Fès mosul dem ziyaara ji Seydina Cheikh waaye moom moo ñuy décrire ba di ñu décrire rawdu bi fan la ne ci Fass kiñ ne mosul dem Fass mu lay wax ba di la wax rawdu bi bërëb bi mu nekk man loolu lu ma jaaxal la si Malick Sëriñ Babacar Si nee na wa rawdu inna bulaydatin déggal foofee ca bulayda fa hunaaka tatlubu zannada sama ma xam Cheikh Tidiane Cherif nee na fa idaa tayta waaw buduraha zurum ukhayya litas'ada wa mata zamta bizawri
فاقصد نفاذا لتحمدا رضي الله تعالى عنه وارضاه عن نبيه امين. Cheikh Tidiane شريف رضي الله تعالى. ñu ne Serigne Babacar Sy bu ñu demee ci Cheikh Tidiane nu ñuy def mu ne boo ñëwee ba yegg si ci moom fadxul uxayya musalliman nee na boo ñëwee duggal ci rawdu bi waaw. la ngay njëkk a def mooy lan. na nga nuyoo musalliman na nga làmboo mutaaddiban yii boo ko defee nintal fidaa Cheikhul Xalifa Babacar Sy neen radiyallahu ta'ala. ana ñu bëgg Sëriñ Babacar. yàlla boo demee ca rawdu Cheikhina Ahmad Tijaani fadxulu xayya musalliman radiyallahu ta'ala anhu wardahu. mutaaddiban bu ko defee nintal fidaa ndeysaan. fadxulu xayya musalliman mutaaddiban نلت الفراق معناه بحر فليس العقل يدركما ترى الرجال كان يهوى وإلى المعنى يهرمي بالمسايا جرجف بين المسايا يفلل المعنى بحر ليس العقل يدرك ولا لو كان يهوى وإلى المعنى لسان من المزايا الحمد لله ولا شيخ خير
في طلب البحر ما أواب نورا من عطايا ويوال حواجونه في طلب البحر نورا من عطايا لو تكوا أو عشبه الوبل في